asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Baye Fall yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax xam ngeen ni nag kon jamono ji ñu ngi fii ci Porokhane màggalu ko Porokhane atub junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak benn si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di yemook atub 2020 fii ci Porokhane waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ni niñ koy màggalee fépp rek moom lañ koy màggalee fii si Porokhane ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi Serigne Mamour niñ koy defee at bu jot ànd ak mboolem njaboot gi Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fi Serigne Touba Khadim Rasoul suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér kon ñu ñëw fekk si waa kër Serigne Ahmadou Ndiaye ñaay ñi nga xamante ni mag yi maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk a topp xam ngeen ni njabootam tey jii deseen ndonoli ànd ak Serigne Cheikh Jëmb Fall si liggéey bu rëy bi ñu dénk leen kër gi bu ko defee nag xam ngeen ni màggal Porokhane bi jotee mboolem ahlu Baye Fall dinañ fi am ndaw leen fi toogal buñ fi teewul waaye délégation ndawal Serigne Cheikh Jëmb Fall fii la ñuy defee màggal gi kon fii si Porokhane kër maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Aline Badara jërëjëf di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew fii ci Porokhane fii nga xamante ne bii xam ngeen ne mooy dëkkub maam Mariama Bousso Diarratullah nga xamante ne bii liggéey na fi liggéey bu rëy te tey jii Serigne Cheikh Ngounda wax na ko léegi nee nañu ku ñëw fii li nga fiy fekk di nga xam ne ki ñu fi wuy si liggéey la fi def te liggéey boobu tey jii ci la ñu jëriñ ñun ñëpp di ñaan yàlla rek suñu borom taasu ci barkeem waaye tamit taasu ci barkeem mboolem gaañu baax ñi nga xamante ne bii xam ngeen ne yàgg nañoo dundal bis bu tedd bu màgg bi di ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha tey ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool waaye ziar bu baax ak Serigne Cheikh Jëmb Fall tey ñaan mu yàgg fi lool te wér Serigne Aline Badara fii xam ngeen ne Serigne Cheikh Jëmb teg na fi tànkam wax nga ko léegi rek jàmbaar yi nga xamante ne bii kenn du leen fàtte ñu yàgg ak Cheikh Ibrahima Fall lool teel ko jox seen bopp nga xamante ne bii ca gànjool la woon loolu démb la woon ñu topp maam Cheikh Ibrahima Fall jël seen lépp jox ko muy sëñ Amadou Ndiaye ñaay yàlla dogal mu bàyyi fi nag njaboot boo xamante ne bii naka jekk ko ko wutu ba tey ji Cheikh Modou Fallou Ndiaye ne fi yàgg nañoo taxaw liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall fépp foo xam ne Cheikh Fall woote na fa boo ñëwee fekk fa waa Ndiayeen da ngay xam ne ñii li démb la woon ndax seen wayju bu baax wa moo ko liggéey ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye xam nga ne liggéey bu toll nii muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Porokhane la war a sëñ Cheikh Jëmb teg ko ci seen loxo mooy xam seen pas-pas xam seen pësseef xamuk seenu dogo ak seenu jaayante xam seen diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba dina te xam ne démb la woon ndax sëñ Cheikh Jëmb dafa xam li xew xam na ne ñii di waa njaayante yi seen diggante ak Cheikh Ibrahima Fall dara doxu ci dañoo teel a joxe seen bopp xam nga maam Cheikh kuñ koy tudd ca Gànjool ak côté Ndar rek ca mag ña nga bokk te ñoom booba lañ jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ba teel a gàddaay lool ak sëñ Babacar Lo sëñ Modou Gueye Ñaay ñoo xam ne wuur bu njëkk ba njëkk topp maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay ca la bokk loolu nag dafa tax ba ñoom xam nañ li leen Cheikh Ibrahima Fall defal moo tax bi leen sëñ Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Cheikh Jëmb joxee kër gi amatuñ yitte ci fenn fii Baye Mourou ngi ni taxaw Baye Talla ngi nii ñoom yàgg nañ fii ñëw te sax du Porokhane ngir lan mooy saytu liggéey bu tedd bi gis nga ni mel gis nga yow dugg nga ci biir bâtiment bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Jëmb njëkk a daloo fii ci kër gi gis nga ni mel lali importé ak bagage yëpp mu ngi jóge bitim réew ñu def ko fi nga xamante ni bii tey buñu nee lii Porokhane lañ ko def yow nga yéemuwaat ci yàlla waaye tamit defal ko fi Cheikh Ibrahima Fall gis nga ñu naalaat fi leneen lu rëy yoo xamante ni bii yokkaat kër gi itam maanaam nga xam ne dafa mel ni ndigal li bi ñu leen ko joxee ñoom am nañ ci mbégte moo xam ne mosuñu ko am waaw ndax xam nga ne Cheikh Baye Fall moom jëf lay tiitaroo jëf lay sagoo ñoom nag loolee moo ne ci ñoom la nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall suñu ko mos a jox ndigal nam daan demee ci moom nga xam ne day bëgg kontaan ba mboolem ko fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall itam suñu la jiitee ndigal nga bëgg ñoom ñit loola lañ nàmpe ci seen maam nga xamante ni bii biñ leen joxee kër gi dañ ci am mbégte moo xam ni waxal nañ seen bopp ne mbégte mu ni toll moom mosuñu koo gis waaw ngir rek la nam mu fee defal Cheikh Ibrahima Fall lu rëy loo xamante ni bii maanaam àdduna bi nañ teg seen bët ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall xoolal kuy dugg Porokhane tey boo tàmbalee ci sortie bi maanaam sortie bi tëli sortie bi maanaam kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga njëkk a yam da ngay yéemu ci yàlla ni kër gi kan moo ko moom ndax mooy buntu bi ñu ne la maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride moo ko def moo tax délégation mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gis nga sëñ Cheikh Jëmb bi mu ko manee moo fi njëkk a tegal xam nga ne yoon woowu fekk nañ ko fi sëñ Maam waaw sëñ Mountakha keroog dafa wax ne gannaaw bu Cheikh Fall ñëwee sama xel gën naa dal waaye fii itam xam nga ne boobaak léegi itam at mu jot sëñ Cheikh Jëmb jàpp ndawam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng doy na sëkk sëñ bi teg ci sëñ Sadi Fat Saw sëñ Cheikh Su Ndiaye mi nga xam ne mooy ay loxom léppam ak sëñ Ndiaye mi nga xamante ne ci wetam la nekk day wane ne sëñ bi ci boppam dafa fonk kër gi waaye fonk ñi mu jox liggéey bi waaye xoolal tey jii sëñ Falloum sëñ Modou Minta ci kanam tuuti moom sëñ Moussa Fall nga gis délégation ñu bàyyi ko ci kër sëñ Modou Minta Fall nga ñëw fii dëgg la nga xam ne mboolem njaboot Cheikh Fall yëpp duñ deñ fii diñ fi ñëw saa su nekk
dundal bisu Porokhane waaye li gën a yéeme Serigne Aline Badara mooy jaay ñaay yemuñ ci liggéey kër gi rek yam ci de waaye loolu lépp luy dund kër gi ci dëgg la maanaam daal Porokhane daal bu jotatee lépp lu ñu amoon miraas nañ seen bopp ñëw indi ko fii fas yéene fee togg ak a yàq berndeel gan yi berndeel njabootu Cheikh Ibra Fall gi taxawu leen doxal leen yi ay yitte bañ war a delluwaat ci jàmm ñu wëlbati ko waat continuer waat liggéey bi nga xam ne fii dañ koy def ni ay sànce bés bu yàlla sàkk ak la fay nekk xam nga bâtiment bi fekk ko fi woon daaw waaye gis nga ñu naal fi te yàlla xam na ne bu yeggee bayal yi nga gis yëpp am na luñ fi naal len bëgg nañ daal kër gi ku fi ñëw doo tumuranke foo nekk ku fi ñëw da nga mën a ubbi nekk dugg dal lépp lu la fi war a fekk la fi ndax loolu moom lañ jaayante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ndax ñiy jëfaleen di dundal te yàlla xam na ne day koo ci gis ci ñoom ku sant Ndiaye mun la ke sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay laa bokk benn baat bi la mooy lan amuñu kudu Cheikh Ibra Fall gëmuñu kudu Cheikh Ibra fas yéene ñoo xëyal kudu Cheikh Ibra Fall Babi Mouridina te sëñ Mamour incha allah loolu bu ñu duggee si biir dina leer ni nga ko waxee yëpp ndigal lii nga xamante ne ni ñu ko fonkee ba naal bi ñu fi naal lépp dinañ ko ànd ak mbokki téléspectateurs yi wan leen ko waaye ànd ak kon njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew maanaam ndawal Serigne Cheikh Jëmb Fall ni nga ko waxee Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi ko jiitee dinañ ànd ak ñoom bu ko defee mën a wax lu jëm ci bis bi ak diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ba si xalifaam bu tedd bii nekk si biir kër gi nga xamante ne ñoom ñëpp dinañ mën a am seen i kàddu ñu mën ñoo leeral liggéey bu tedd bi waaye te ndigal lii nga xamante bañ leen ko joxeeg léegi niñ koy saytoo waaye te ni ñuy dundalee kër gi si màggaluk Porokhane saa si ñëwee buñ si noppee sëñ Mamour dinañ jàll si njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fu ñu mën di nekk si biir Porokhane tudd nga si ñenn sànq incha allahu rabbi waa kër Serigne Modou Aminta Fall sëñ Falloum sëñ Modou Aminta ak jëwriñ sëñ Moussa Fall Mbar ak mboolem njabootuk sëñ Modou Aminta gi waa kër sëñ Abdou Chakour waa kër Serif Hassan di ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Amdi mu Serif Hassan ñu ngi koy ñaanal sëñ Amdi Khady di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd mboolem njabootuk kon maam Cheikh Ibrahima Fall gi incha allah dinañ ko ànd ba si waa kër Baye Cheikh Ndaw incha allah dinañ fa dem incha allah moom moo ñu dalal Porokhane waaw ma ngoog tey xam ngeen ni sëñ Mamour di fàttali njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi buñ daan cëpp Porokhane li fekk ñu daan àggale kër gi xam ngeen ni dalwaay bi foofu la woon moom it nga xam léppam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall léppam Cheikh Ibra la Serigne Cheikh Ngounda Fall incha allah dinañ ànd ak ñoom kon si bis bi si Porokhane incha allah bu soobee yàlla jërëjëf mbokk yi kon ànd ak sunu caméraman Abdou Sène Abdou Ndiaye sunu réalisateur incha allah dina mu ngoog Abdou borom ñaari sam te Sène Ndiaye damaa xamul wala Ndiaye Sène rek dinañ ànd ak moom incha allah ci màggalu ko Porokhane atub junni ak ñeent téeméer rek fanweer rek benn si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di édition 2020 mbokk yi ak seen télévision Lamp Fall waa Jazboul Mouride asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ni ñu ngi tukkee ci sunu sëriñ sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Falilou Ndiaye mi toog wootu fi maamam Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy bisub soxna maam Mariama Bousso sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général di Mouride di ko ñaanal mu sax fil ba li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu def ko ba def ko nu kawe njortam te ànd koog Mouride yëpp waaye noonu lay ñaanale sangam ba Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall sans borom saxal ko fi ba mboolem li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu liggéey ko te ànd koog nun sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo mi ngi sant waa Télé Lamp Fall bii nga xam ni at mu ne dinañu waaxu ba fekk ko fii ci lii nga xam ni lenn gënu ko koo ñor ci àdduna muy joxoñ bi ko Cheikh Ibra joxoñ fii di ko fi liggéeyloo képp koo xam ni kii jël nga sa tànk ba fekk ko fi rek sëñ bi jàppal na la na doom ji mu jur wala taalibe bu jébbalu ci moom ndax xam na ni li ko ñor
rek moo la ñor ba tax nga ñëw fi kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal télé bi ak kilifa ga ba ci ka gën a tuut tànk tey liggéey ci télé bi ak rajo bi sa borom àggale fu ko seen njort ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko barkeel ko ci barke sëñ Tuubaa barke Seex Ibra liggéey bi nag sëñ Mamoun ni nga ko waxee lu ñor sëriñ bi la ndax sëriñ bi dafay wax ni toujours ñun sunu dund mooy ndigal comme ni ko Seex Mamadou Falilou Fall daan bégee nga xam ni bu nit musaan bàyyi ko ci ki fi nekkal sëriñ Tuubaa dikk yot si ko baatum digal bala ngaa dellu la nga fekkoon ci poosam da koy wax jox la ko ni la dama lay neexal ndax li ma fi bàyyi yaa ma ko indil te ku tudd kër sëñ Mën Njaay ñaay gi faaw nga tudd kër Seex Mamadou Falilou Fall ndax ragal péete li ko wala fi di waxee day xañee ndek sëñ Mën Njaay ñaay ba mu fi nekkal fi Seex Ibra ba fii sunu jonni tayit ku ko fi mus a nekkal ka fi nekkal Seex Ibra mooy sëb sëriñ waaye nag jëwriñ ci waar ñee topp ca waar wa dañ koy yàgg a min te sëñ Moodu min te yàgg ci sunu kanam ci loolu moo tax mënunoo wax fenn nag te gàggantikoowuñu ci aw doxinam te moom noonu la ko ndigal ñore woon loolu la ñu jàngale nag ba sëriñ bi ci loolu rek lay dox fu ko Seex Ibra joxoñ rek foofaa ko gën a ñor këram kon loolu moom mbégte lay doon ci sëriñ bi toujours nee na kon mi ngi ñaanal sëriñ Seex Jëmb Fall mu yàgg fi loolu tànd ko wér ndax li nga xam ne mooy yitteem di dundam di àddunaam di àllaaxiraam moo ko jox te it bu ko joxe woon foo xam ne fii dañuy dem ci digg mandig ma di ko fa def sax danañ ci bég te jàpp ni sunu defarug tey ak gu ëllëg ci la nekk waaye mu farnu tànnal nag ngën gi dëkk mooy fan dëkku maam Mariama Bousso bii nga xam ni ci la yoon wi soqi ko ndax moomee ñi Xaadimu Rasuul mu tànnal nu dëkk bu toll nii mel nii dinu fi liggéey loo liggéey bu toll nii mel nii muy liggéeyu Seex Ibra Fall sëñ bi ne la loolu mbégteem la moo xam ne mi mënu ko sax a wax kon mi ngi sant sëriñ Seex Jëmb Fall di ko ñaanal moo ki rakkam ak doom yi ak taalibe yi sa borom dolli leen wér dolli leen xéewal dolli leen mucc ba mboolem lu ñu bëgg a liggéeyal Seex Ibra Fall ñu àggale ko fa ñu ko bëggee. liggéey bi nag Mamoun ni mu demee nii rek la sëriñ bi day def lu mu fi def rek bu demee ne gisatu ko xeeb na ko ndax lan jëmm ji muy liggéeyal ni mu toll. ak ki nga xam ne moo koy liggéeyal ak cofeelam ci Seex Ibra ak pasteefam ci Seex Ibra ak bëggam Seex Ibra Fall ni mu toll looloo tax lu mu fi def rek ba mel ni lu bëgg a bàyyi tuddee ko dal bu ca déwén saa xelam dootu ko may mu toog day jaajuwaat ni daal faaw mu def fi lu méngoog Seex Ibra mi ñu koy defal waaye faaw mu def fi loo xam ne lii it bu mënta dab pasteefu Sëñ Mën Njaay ñaay ci Seex Ibra it ku ko gis xam ne daa néew doole waaye li Sëñ Mën Njaay ñaay fas ci Seex Ibra lépp mi ngi ci xolam bii loolu mooy liggéey bi mu ngi ñaan sama borom dolli nu wér dolli nu mucc dolli nu xéewal ba fi ko sëriñ bi bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa waaye bu ren bi it am leneen lu mu làmboo ndax sëriñ bi dafay jël yéene fas fi yéene ñëw ba noppi leneen ndigal dabaat ko ndigal li mooy lan ni ko Seex Modou Fall daa wax ni ndigal lu mujj ñëw ëpp doole bi Seex Mouhamadou Mountakha yëkkatee liggéey bu rëy bee ca stade ba teg ko ci loxob Seex Ibra Fall nga xam ne ku yaakaar Seex Ibra rek moom am nga ca wàll sëriñ bi xam ne loolaat moom mënatu caa maandu te lii it ndigal la lu ko jiitu te am lu mu fi fasoo woon moo tax mbooloo mi mépp sax asaka ji ñëwuñu fii ñëpp a nga ca stade ba topp ci ginnaaw Seex moom Fallu Fall moom sëñ Moodu Aminta jëf na fa bana fa mbooloo ñu néew rek la àndal fii ñu di ko wéttali muy taxawu liggéey bi fii waaye mbooloom kër gi li ci ëpp ña nga fee. selu cantam waaye da koy tàmbalee ci njabootu Seex Ibra gi mu fi yebal rek te sëñ Seex Njaay Mbeng jiitu ko mi ngi nii ci biir kër gi àndoon na ak sëñ Saliou Fall Fat Saw àndoon na ak Seex Astu Njaay àndoon na ak sëñ Asan Njaareem rakkam yooyu Xalifa Njaareem xam naa ren dafa am gànt wala nekku fi waaye da ca daan ànd kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen ñaanal sama borom dolli leen wér dolli leen mucc dolli leen a xéewal te ñu yàgg ànd ak seen mag ji di liggéeyal Seex Ibra Fall ba mbooleem luñ ko yéenee liggéeyal rek ñu mane ko nu kawe njort nee na rek boppam yi itam mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax fi mu nekkat ñoom ñëpp ñu ngi nii sukk ñoo bokk ak moom Seex Mën Njaay ñaay waaye xooluñu loolu ñoom li ñu xool mooy fas yéene doon ab taalibeem ku mu ci joxoñ da ngay daw comme nii may dawee loolu la ñu xool ci moom
kon nag sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal di leen sama borom dolli leen wér dolli leen xucc dolli leen xewal ndax noonu ñu mel rek moo tax lii mën a feeñ seenu liggéeyin ndax bu ñu meloon na neen danañu bëgg a liggéey waaye mën naa am du rafeti nii waaw waaye nag li ñu fiy jëf li ñu koy xeeb nag ànd gee tax ñu man ko kon nag nee na mi ngi gërëm rakkam yi bu baax di leen sant di leen gërëm di gërëm taalibe yi. waaw soxna Mame Bousso Fall moom Serigne Modou Falilou Fall mi nga xamante ni xam ngeen ni jëwriñ la ci kër gi taxawaay bu am solo bi nga xamante ni seede yi ñu dégg nga xamante ni booba ak léegi weer mu ngi fi di wéttali Serigne bi si liggéey bu rëy bi bisu Porokhane bi it mënoon naa dalluwaay bàyyiwu kaak kenn ànd ak taalibe yi si biir waañ wi di leen taxaw baax a baax lépp rek ngir jëmmi turandoom soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso Fall Yaram ñu ngi lay siyaar bu baax a baax si liggéey bu rëy bi ak bis bii nga xamante ni seen bis la di bis bu màgg bi di bisu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñu koy taxawoo fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi si Porokhane. kër gi de moom maay jëwriñu waañ wi soo ma ne maay jëwriñu kër gi sax nag lépp ndax ndogu yi maay jëwriñ ji te it fii ci Porokhane nit maay jëwriñ ji ñi may jiite nag ñuy nag it ñu neex a jiite lool ndax fii ren ji xanaa suma jumul ren def sama juróom benn at yoo xam ne at mu jot may ñëw fii di liggéeyal Cheikh Ibra Cheikh Ibra nag war naa ko mën a liggéey ndax li ma ko war a mën a liggéey moom si ma dama cee bokk waaw bokk mooy bu doon sëñ Modou Taat am naa ci cër ndax su doon soxna Soda Fall mu jur sama yaay soxna mu jenn rek war na ma mën a liggéeyal Cheikh Ibra ba loola jàllee sëñ Modou Taat rek mën a tax ma liggéeyal Cheikh Ibra kon muy ñaari cër ci man Cheikh Ibra kon su ma toogee fii war a di liggéeyal Cheikh Fall loolu war naa mën a ne waaw moo tax it nag sonnuma ci tayuma ci ne xam nga ne fii moom kuñ fendi muy Porokhane xam nga ne ay coonaa ngi fi ay métti ngi fi waaye li te lépp métteetul sonnatuma ndax ku liggéeyal sama am doo sonn waaw maa ngi sant nag yàlla bu baax a baax a baax a baax di sant nag mboolem ñi ñëpp rek soxna maam say kan ñoom ñeeg soxna Fatou Pël soxna si saw ñoom ñëpp daal sant naa leen yéen ñëpp sant naa leen soxna benn seek soxna Maami Ndiaye ko lim juum waaye waa ñëpp sant naa leen ndax jiital nañ ma daal te fakkatul ma kon nag maa ngi sant bu baax a baax sant sama maam ju baax ji. Serigne Cheikh nee na mu ngi sant bu baax sunu borom subhaanahu wa taala mi nu booleeg Serigne Touba def sunu buntu muy Cheikh Rafal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye di ñaanal itam magam ju tedd je di Cheikh Jëmbu Fall liggéeyam ci Cheikh Rafal sa borom àggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak nun nee na bi ñu defee liggéey bi ba noppi it nag nekk fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni Serigne Cheikh Jëmbu moo ko yëkkati woon jox ci ndigal njabootu kër Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay ñu di ci liggéey ci at yi yëpp nee na mi ngi leen di sant bu baax ndax moom kat nee na li muy xam-xam kër gi ak seenu njàmbaar yàgg seede seenu doxin ci lu bari teewut saa bu fi cëppeeloo rek gis fi lu ko bett ci seenug takku ci seenug ànd ci seenug rëy jëf kon nee na sëñ bi nee na mi ngi leen di jottali cantuk sëriñ Cheikh Jëmbu Fall nee na moom kat seede la ndax dañ ko yónni te seede sañ naa wax la mu gis te lim fi gis mooy ak njàmbaar akuk dal ak jëf ju rëy ci saa su nekk ci xeeti ndigal yi jógee ci kër Cheikh Ibra di tasaaroo ci kër Cheikh yi lu ci ñëw lu ne rek ñu ràññeeku ca kon sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootuk sëñ Mën Njaay ñaay gi di leen santal magam je sëriñ Cheikh Jëmbu Fall di ñaan sa borom dolli leen i wér dolli leen mucc dolli leen i xéwal àggale seenub liggéey fa ñu ko bëggee ndax moom de nee na at mu ne moom la ñu fi yebal waaye saa bu fi jógee it gis lu mu mën a nettali te it bu toogee foofu ñu di ko fa fekk gis na lu mu mën a seede kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant njaboot sëñ Mën Njaay ñaay gépp Cheikh Ngounda Fall ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ndax kër gii kat mooy lépp ndax moo ko jëmbat moo ko suuxat ba mu demee nii
tey jii li ngay laaj ci kër gi naka la sasoo kër gi li ko jiitu mooy daayira Sikuru la Maam Cheikh Fall. daayira Maam Cheikh Fall Sikuru ba Maam Cheikh Fall ñu ngi ko sosoon ci jamono sëñ Abdou Sakour Fall. am na ñaari at yoo xam ne yónni nañ ko sëñ Abdou Sakour Fall di lu si Cheikh Moudou Amity toog it saa su nekk at mu jot yónni nañ ko addiyaam ba ji ki bi toog di sëñ Cheikh Jëmb bi tey nii. léegi nag kër gi it ba ñuy ñëw Porokhane di fi ñëw di fi fekk sëñ Moudou Amity kër sëñ Moussa Tall ga fële ca wetu penc ma fa lañ ko daan fekk. bañ ko fa daan fekk it foofa kër gu xat la woon kër guy bari jafe-jafe ndax buñ mosaan di ñëw dañuy wut suñu baak ak suñuy goj dikk bu ñu dikkee ak ndox dañ ko daa rootee Banjul teg ko ci oto yi indi bu ñu dikkee toggee foofa ñam ñi ñu añee fa lañ koy tonto yi indi bu ñu dikkee futtiku ci kanam sëñ bi lu ñu guddee guddi sëñ bi dañu xaar ban ñëw bu ñu dikkee daayira Mbàkke liñ fekkoon ñu koy taxaw daayira Mbàkke bi ñu la fekkee ñu koy taxawut dañoo fa boon lépp nag mujj jébbal ñu ko nag ngir sunu taxawaay boo xam ne bi sëriñ bi gërëm na ko ñu ne ca loola ba tey jii sëñ Cheikh Ngounda Fall gis na kat ñun day sunu taxawaay bii bi ñu demee ba yàgg war na am ak soppiku mu ne yéen de ni ma leen gis da ngeen war a am kër ndax taxawaay bi ñu taxaw fi ni war a am kër fii loolu nag ci la jël ku ñu Abdoulaye Sène ak man mii di seen jëwriñ boole ñu ku ñu Moussa Cissé Sa Noor mi nga xam ne moo doon délégué quartier bi mu wala ñoom ñu dikk fii mu war na pàkk bi ñu dëkkoon sax fële la nekkoon ginnaaw bi la tux bañ agsi fii mu jox nu ko ñu di ko taxawu looleet saa su ne at mu jot sëñ Cheikh Ngounda dañ ci soññ fab alalam def ci ba tey jii la sama la jëmmal leen fi waroon mébatoon àgg ba dem ne dugg na ci noppi sëñ bi ne ko xamal ne ko nekk liggéey bi mat na bi loolu ameet bi liggéey bi mateet sëñ bi li mu def mooy démb rek sëñ mag yi may loxol sëñ bi mag yi ñang moo ma woo téléphone fii ne ma kat sëñ bi kat dogal na ma ne ko lu ma mu ne sëñ Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom la féetale kër gi bëgg mu di ko fi taxawal kon mi ngi ñëw buñ demee tuuti di toog ci lu ma waxtu ndaw ñëwaat jógee ci kër sëñ Cheikh Ngounda ne ma kat sëñ bi ma yónni muy sëñ Talla daa wax ne sëñ bi di ko jox ndigal ci kat nag kat fii daa bëgg mu di ko fay nekkal loola nag li tax ak seegut dafa bëgg a waxtaan ak sëñ Cheikh Ngounda ndax sëñ Cheikh Ngounda da ko jox cër boo xam ne it faaw bu amee ndigal dina ci waxtaan ak moom loola ba mu amee ci la waxtaan ak moom dool di ñëw nag ànd ñëw ci ngoon nag dikk na wàcc si ne kat fas na yéene dox ci ndigal bi sànq dañ ko fekk mu génn rek waaye mi ngi ñëwaat léegi nag foofu la kër gi mooy cosaan loolu mooy cosaan kër gi la ca des it mooy bokki taali bi nga xam ne bii ñoom laa ko àndaloon ci xale bi ay kilifa yoo xam ne remercié nañ tur sëriñ ñu ràññeeku mooy bokk na si Abdoulaye Sène moom moo doon porte parole daayira bi man mi maa nekkoon seen njiit doon seen jawriñ ku ñuy wax sëñ Fallou Seck di doom ci man kooku bokkoon ci ñoo xam ne ji maanaam mooy jëwriñ yi xam ne bii moo doon tarasoli bi sëñ Xaas Seck nii mujj wax nii moom moo nekkoon Ndungu Kebe moo doon nekkaloon foofu ndax dafa day ay sel dafa dem ba def ay fédération def ay sel yu xaw a yaatu ci Banjul léegi noonu la taxaw woon léegi biñ demee ba nga xam ne bii nag yëf yi taxaw nag ak Cheikh Dia defe naa mi ngi fi moom mi ngi fi mooy itam moo nekk Baara moom itam moo nu nekkal Baara fenn bu naal biir kaam am na ku ñu fa nekkaloon ku ñuy wax bi Ibrahima Ndiaye yàlla ko yàlla yónni dafa wàññi ko noonu la te nopp tundu Banjul yëpp loola nag li ñuy wax Serigne Touba liggéeyam amul tànk gànnaaw yu kanam la am moo yooyu moo am ba maanaam daayira bi dikk ba wàcc ci Sénégal ndax fii ma lay waxee yow fi mu ne nii daayira bi ginnaaw fédération boobee nga xam ne boot na lu mat fukki daayira wala fukki daayira yu topp fii ci Sénégal it maanaam ci Touba ku ñu sëñ Fallou Seck am na daayira Sikuru la boo xam ne bii moo bee ñoo bokk nu ñu yóbbandoo addiye ci lañ ko sos mu nekk Touba ak beneen daayira boo xam ne ma nga Ndakaaru ku ñuy wax Malick ñang moo ko yor moom itam ci lañ ko sos yëm seen addiye day ñëw ak beneen daayira boo xam ne daayira Maam Jaara boo xam ne sama kër lañ ko dee ca Touba moom bis bu fees dell la ñuy doon bu ñuy ñëw ñoom ci lañ ko takkal kon loolu bu ñu demee ba liggéey boo xam ne bi ñu koy def benn daayira doo ko def ba mu yaatoo noonu day wane ne que Serigne Touba rek moom fi nekk te Cheikh Fall mooy ki nga xam ne mooy bunt bi ku ko liggéeyal moo la bunt Cheikh Fall moomu nag ñun dañoo xam naa ne dëgg la suñuy at bariwul waaye fekkee nañ ci loo xam ne nag ñu ngi digal suñu bopp digal xale yi ñu gën a góorgóorlu ndax kat loo fi gis mooma te nag sëñ bi nag Cheikh Fall ñu lu xam ci moom mooy képp ko ba jëfal la ngay jël pas-pas teg ko boo amee pas-pas te pas-pas dëgg ci mu sell
lu mu rëy moo koy defal bopp waaw moom daa ab ragal lay bañ moom mi nii li yaakaar na duñu ko mën loolu nangu moom daal lu mu rëy jàppal ne sëñ bee koy def nga am fitu nag danaa ko yenu boo ko defee day yen bi day wax tooy ci yow kon nag loolu moo tax daayira bi tey jii fi mu ne nii wax dëgg yàlla tubaarkàlla xéewal yi doy na lépp a ngi fi tubaarkàlla lépp a ngi fi te bu njëkk ne wax naa leen lim ne du metti woon na lool waaye nag lépp a ngi fi kon nag liggéey boobu foofa la toll kenn ku ci nekk nag la ko dëgg yàlla suñu xel dal na noonu ndax li mu dalee mooy mbir boo ko sosee di ca nekk dem ba mu taxaw nga def fa loo xam ne lii sëñ bi ñëpp teg na ci bët soo ko bàyyee rek mu naax saa nga am loolu naqari waaye soo ko gisee muy jëm kanam da ngay bég te gone yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax taxawaay liggéey bi lu mat def ñu ngi koy def kon nag loolu ñu ngi ci bég bu baax di ci sant bu baax di ci am mbégte bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla fa am nañ fa ñaari ngërëm yoo xam ne yii yombut ndax ba ca jikk mooy jumaa yi Serigne Touba ji nga xam ne moo nekk fa Bakaw bisu talaata bi ñu siyaaree sëñ Mourtala Mbacke yàgg na dañuy xool di xool ba mu yàgg ñun ñëpp ba benn mbubu lañ yor muy mbubu déguisement mu ne waaw mu de mbooloo mu déggoo mu ne de bu ñu fexee ba jumaa ji egg dana baax ndax jumaa ji di néegub yàlla la kër sëñ Touba daal ne nag bisu lislaam bu ñëwati na ngeen ko fi def moo ko wax de bisu lislaam bu ñëwati na ngeen ko fi def ngoonu talaata lañ ko siyaare biñ defee noonu tamxarit mooy jiitu tamxarit lañ fa jëkk a def tey jii boo fa demoon gàmm sëñ Bas lañ la fay yabal boo fa demoon gàmm da nga naan diit ndax doole ji te bis ban fa jëkk a gàmm boole lu fa daayir yor lu fa daayir def maa ngi mbind ma ñun ñi ci ëppoon lu ñuy def nga ñu daayir si ko di ëpp juróomi téeméeri dalasi lañ ci def te bañ màggalee bari des nañ 1500 desal nañ boobu te boobu xaaj bi daa foor jumaa jooju ban ko sëñ bi joxeet ba ne réunion bi daayir bi réunion daje ñun ñëg ne kenn ku ne jaayante kenn ku ne génn la nga am def ko bañ ko fa dajalee ba noppi daal di nag talaata samedi june bu kenn liggéey nañ ànd fab suñu addi ba noppi majjal boole ko nag bu dimanche bu ñu xëyee xëy ci liggéey bi noonu lañ def daal wut maçon fay ko di ko fa teg maçon bi di liggéey ñu jiital ko ànd liggéey ba liggéey ba bañ yëkkati jaabi jox ko sëñ Mourtala Mbacke mu jox nu ngërëm loolu ngërëm doomi sëñ Tuubaa foofa lañ ko amee waa kër Cheikh Rafal wëlbatikuwaat kër gi it ñu ngi ci séntu ngërëm ndax noppam dugg na ci sama nopp ku baax fi nekk di Cheikh Ibra di seen jëmb wax nañ ko ne kër gi àgg na mu ngi ñuy déglu ci yóbbu addi bu soobee yàlla am nañ pas-pasu waa ba ñu li ñu ngay amoon nañ pas-pasu yóbbu addi yooyu lañ bëgg a booleeg caabi yi nag jébbali ko mbokki taalibe yi ba tey xam ngeen ni ñu ngi si bis bu màgg bi ñu jagleel soxna jaaratullahi Mariama Bousso fii ci dëkk bu sell bi di Porokhane dëkk bii nga xamante ni xam ngeen ni diggam ak Nioro def na ay kilomètres ngeen xam ne kon dëkk bu sori la digganteem ak Ndakaaru toll si ay kilomètres yu bari digganteem ak dëkk bu sell ba di Touba it toll si ay kilomètres yu bari waaye te liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéeyal na ko sunu borom tey jii xam ngeen ni dëkk bi ni mu màggee waaye ni ñu leen ko waxee woon sànq si ndoxteel li njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall di ko màggal ñoom it ni mu waree kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga gis ngeen délégation wala ndawal Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ni ñu leen ko waxee woon waa kër Baye Cheikh Ndaw Baye Assane Ndaw di ko ziar bu baax a baax tàmbale si ziar bi Baye Amdi Ndaw xëy moo fi toogal Baye Cheikh Ndaw ak mboolem njaboot gi Baye Assane Ndaw di ko màggal fii kon ci Porokhane ànd ak njabootug Baye Cheikh Ndaw gi ak mboolem mbokki julliteeg mbokki taalibe yi jóge fu nekk ngir ñëw jëriñu si soxna si niñ koy defee at bu jot Baye Assane ngir barkeeluwaat si ay kaddu lépp rek jëm si bis bu màgg bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel soxna jaaratullahi Mariama Bousso. waaw moom day adduna moom sun borom moo ñu moom te sequñoo kenn. Sëriñ Tuubaa mii nag mu indil ñu ko comme nam indi woon yonent bi moom mu jëloon boppam jox ko yonent bi desewu ko dara maam Cheikh Rafal jël boppam itam jox ko te desewu dara noonu la Baye Cheikh Ndaw jële woon boppam itam joxoon ko maam Cheikh Ibrahima Fall desewu ci woon dara ba moom bi mu gënee adduna sax maam Cheikh Ibrahima ko leew tuddee ko boppam ñi ngi wax ne sax am na ku ñu naan ñii ngi naan moom la njëkk am ci turandoo am ñu ne am na kenn kun ko tuddee. waaye ñi ci ëpp wax nañ ne Baye Cheikh Ndaw la njëkk a tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall ci xam waaw léegi nag loola indi woon nag Baye Cheikh Ndaw ca loola moo ragoraat ba ñëw ci njabootam
ñun ñii ñooy dongay kër ga sëriñ sa ña nga fa ak matadi moo leen jàpp maanaam wéradi moo leen jàpp ba mënuñoo ñëw waaye ñoom fu ñu ne ñun rek ñoom lañ fa nekkal waaw ndax toll nañ ci ndaw te ñoom ay mag lañ moo waral fu ndigal ñoo rek ñu ñëw fa nekkal leen fa ba ndam lañ doon wut ñu am ko ca lool doon te matuñ ñun waaye daañ fexe ba ñoom ndam la ñuy wut ñu fexe ba bañ am ko te ndigal lool ci loolu rek la ñuy dund. soxna si nag da doon liggéeyal yàlla moo tax liggéeyal yàlla amul góor amul jigéen yëf yi yàlla da koo teg rek ku bëgg mu nattu la soo nangoo nattu ya rek mu jox la soxna si nag sun borom da koo nattu boole ko Maam Mor Anta Sali mu di ko liggéeyal amul guddi amul bëccëg amul fenn fu mu koy yóbbu mu ne ko doo ma fa yóbbu amul lenn lu nga koy teg mu ne ko doo ma ko teg dana nër rek fu mu ne ko fala rek mu ne foofa la fanweer ak ñett bu ku ko am lii xam nga ne liggéeyal nga yàlla te jàng na alxuraan jàng na li nit ñi jàng lépp xam na ko li góor ñi xam lépp soxna Jaara Buso Mariama Buso xam na ko waaye lépp dafa takk ak laxasaayam jébbal ko Maam Mor Anta Sali ba tey jii monde bi yëpp ñu ngi wuti Poroxaan kon nag jigéen ñi nañu bàyyi xel ci Maam Jaara mii ñëw gi am na solo lekk gi am na solo joxe ko daay gi am na solo waaye li ëpp solo mooy nañu fonk seen borom kër yi te roy ci soxna Jaara Buso xam ne loolu rek mooy maye dara ëllëg te yomal xiyaam gën jëm dara du fa doy moo waral mag ñi di liggéeyal yàlla ba am juróom-ñeent fukk du nangoo tekki seen laxasaay ndax xam na ne fee dara du fa doy te kenn mënut a dem di dellusiwaat gannaaw nag doo dem di dellusiwaat nag fexeel lu ñu la wax ne la baax na defal bam ci ngërëmal Sëñ Tuubaa loolu moo ñu dal jàngoro joo xam ne benn docteur mënu koo faj waa ko Cheikh Ibra Fall jàngoro ji ne ci ñoom benn docteur mënu koo faj moom da ngay wax ba sonn rek waaye xas nañ chronique ci sëriñ bi te yëmale wuñ koo dara feebar bu leen xas dugg la ba noppi te du amul benn vaccin bu koy calmer amul lenn lu koy faj amul gëm nañ sëriñ bi ñu ngi koy liggéeyal te Sëriñ Tuubaa koo gëm rek gëm nga yàlla bokkaale gi ñuy wax yàlla kenn mënu koo bokkaale sujjóot dañuy wax sujjóot juróom-ñaari cër koy def sa bakkan sa jë sa ñaari loxo ak sa ñaari óom ak sa cati baaraam julli rek kay tax nga def ko sujjóot nag dajeeg nit nga sujjóot wàcce sa bopp la wan ne yow doo dara te loolu moom la yàlla soxla ku defee ne doo dara ci nit ñi rek yàlla def la ngay dara waaye ku defee ne yaay dara nag yaay gën a yées ci doomu aadama yi kon nañu jël suñu bopp dellawaat ko sëriñ bi doonu taalibe te di ko jëfee maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal yàlla rajo bii daaray tarbiyee la ci daaray tarbiyee maam Cheikh Ibra Fall yi la loolu na ko ñëpp xam daaray tarbiyee la daaray maam Cheikh Ibra Fall tarbiyee la kon yéen lu ngeen ne Cheikh Ibra ko moom lu ngeen nekkit Cheikh Ibra leen ko def loo mu leer ndax daaray tarbiyee la tarbiyee nag borom kii sàkk daaraam moom mooy xam daara ja na muy doxe donga bu cay soox ak donga buy nangam yoonu kenn niw ci borom daara ji moo koy lijjanti kon rajo bi maam Cheikh Ibra Fall la moo tax ñu tuddee ko làmp day niit nag loolu tax ngeen niitu ba ñëw fii maam Babacar Ndaw yàlla da ko mayoonum xel Sëñ Tuubaa moo ko jël teg ko ci loxo maam Cheikh Ibra Fall boole koog moom mu jébbulu ci moom mu ne ko xam àddunaa ngi nii boole koog maam Cheikh Ibra Fall kon loolu moo indi lii fu maam Cheikh Ibra Fall am kër 300 mètres wala 400 mètres lay defal sama Babacar Ndaw mu def fa kër moo tax xalifa yi ku fi toog bu ab liggéey amee bu ñuy tasaare duñ ànd ak kenn xalifa général ba la ñuy àndal kon képp koo xam ne yaa ngi rotal na nga rotal loo xaye nit ñi dañ ko mën a dégg te ñu ñaanal leen bu baax seen taxawaay boobu suñu borom gën koo dëgëral ndax sul li ngeen lu baree bari feeñal ngeen lu baree bari itam am na ñoo xëy nëbbu woon nañ leen te génnee ngeen leen ba nit ñi xam leen kon yàlla leen sa borom dëgëral ci saayir dëgëral leen ci baatin di ñaanal borom rajo bi bu baax signal yu sa borom yokk aw fanam wéral ko mu dund ba saa bu ko soobee cañ bokk ci ñun ñëpp ci barke maam Cheikh Ibra Fall wér di gii ñuy wax nag maa ngi wax way wii may wax nii ndax sama baa daan wax ne bu ma ko waxee da ngeen koy wax waaye maa ngi koy wax ci rajo bi képp ku ko dégg rek
ku ko dégg rek yàlla na sa pajog aajo muy Europe ak fa mu mën doon balaa ba mu mën doon rek na nga ci mucc ndax Sëñ Tuubaa ñett yim ci tënk rek mooy lor nit muy junne saytaane ak balaa muy wa an siraara xalqa wa rashaaya wal junne wa saytaane wal balaa maa ngi koy jox addi jullit yëpp ku ko dégg rek yàlla na wér di googu doo doon ngelaw loo xam ne da lay romb di wéy nga di ko dégg tey suñu borom mën na ko nag te du yàq ci li ma yor dara nag du ci jël dara du ko ci jël te suñu borom mën na ko def kon yàlla na ko def ci barki borom bis bii nag ci barki bis bii ku ko dégg rek bu ko neexee na ko baamtu ak njabootam barki Cheikh Fall. barki démb la ñu ñëw xale yi am na fi ñu am ayu bés samedi bële leen fi ñëwoon ba tey tubaarkàlla waañ bi di dox buggul nu xiif buggul nu mar lu ñu def xeeb na ko lu ñu def sëñ Cheikh Mbaye def bay xeeb na ko xale yii di waa isbu yi mu dëkkandool ay dëkkandoom lañu ànd dëkk bu rafet bu mu dëkk ak ñoom ak ànd bu rafet bu mu ànd ak ay waajuram moo waral xale yi def nii orel yaa ngi taxaw Mbaye nag jongu demba dañuy ñaan fanam gudd xajoon na ñëpp jongu demba danoo mënta wax de ndax ñooñu ni jiitu muy maanaam ku mel ne Xaadimal Moustapha ñooñu danoo jàll beneen suñuy wasi la lunu waaye ci seen tànk la jaar bëgg nay bokkam bëgg nay ànd ay waajuram bëgg na ñëpp ñu mandal te bëggul kenn xiif buñ fi nekkee ba léegi dañuy xiif duñu xiifuñu ku ñëw fekk fi Mbaye doo defe ne sax kii ay Mbaye taalibe rek la doon taalibe Cheikh Mat Bamba rek loolu nag liggéeyam ndeyam la ak barke baayam bii tëdd ndax baayam da koo ñaanal gis nga Mbaye baayam da koo ñaanal de ndeyam liggéey na baayam ñaanal ko baayam suñu nijaay waaye da koo ñaanal am na yar am na teggin bëgg na ñëpp waaw tubaarkàlla lépp a ngi fi tubaarkàlla bu lépp a ngi fi daal. daal bi nag dara warul ñu sos ko lu dul Baye Mbaye mais xëy na nag ci samay loxo lu jugee waaye daanaka am ndaw laa rek ñun ñëpp bokk yam ñu jiital ma teg ma seen kanam ñu am pësteef ñoom it lool ànd ci ñun liggéey bi waaye loolu lépp boo gisee ñu def ko. dara warul ko lu màggalu Maam Jaara ak jëwriñ jee nga xam tamit mooy suñu baay ñu sopp ko lool mu bëgg ñëpp woyofal boppam boo ko fekkee fii sax doo xam ni moom mooy borom dal bi te loolu dafa xëy na nekkul lu yomb waaw nit ki nag dafa baaxoo booy dem bay wax rek nga waxal ko ay qualité am te nekk na nit koo xam ne nit bëri na ñu mel ni moom ñi ngi fi xëy na balaa nga leen di gis di nga am foo jaar lool waaye moom bokkul ak ñooñu. waaw màggal gi nag leen dong la muy maanaam ñëw fexe lu fàggu lu ñu indaale ñun suñu bopp xam nañu lépp ngi fi waaye dañoo am pas-pas gu doy ni heure bu ñuy ñëw dinañ fàggu loo xamante ni ñun suñu ñaq lay jógee pour ñu indaale ko ci màggal gi. def nañ ko bee passé ren la gën a yokk te di ñaan it déwén mu gën a yokk ndax buñ sañoon màggal gi moom dina def waaye buñ sañoon ñu ñoo def lépp ndax yéen ñoo yor organisation bi yëpp yoonam nekku ci bañ na ko ba boo ko laajee danaan la yéen lu ngeen def baax na. xëy na loolu ak wóolute la bu fekkoon wóolute du ko def waaw li ci kàddu yi daal muy gën a muy gàtt mooy dañuy soññaat waa daayira bi yëpp ñu gën a góorgóorlu gën a takku te xam ne liggéey bi du neen fii lu waaye ñàkk rek sa bopp nga ko defal Serigne Touba am na lépp te lépp da koy joxe rek waaye di ñaan rek Baye Mbaye yàlla guddal fanam amiin wéral cëram ba tey lu mu mën ren rek déwén mën lu ko ëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu kilifa yi fi teew bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw seenub xarit di seenub soppe di seen wëllëre di taalibeem ñenn ñi di bokki taalibe ñi des Moustapha Seck Baye Fall Moussa Amdi Khady Fall moo leen di nuyu fii ci Porokhane ci kër Serigne Momar Talla Syll ci ndigalul Serigne Sidi Mokhtar Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall mii toog
waaye Cheikh Sidi Mokhtar Fall moom Serif Assane Fall waaye Cheikh sëñ Sidi Mokhtar Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sëriñ bi mi ngi nuyu sëriñ Cheikh Lo sama sëriñ ba nag noonu na ma sëriñ bi day bu tuddee nit doom day jël baatinub doom bàjjan ba def ci jëmm ja moom mii ni bi ko Cheikh Mamadou Moustapha Fall di ko tuddee Cheikh Seydil Mokhtar Kuntiyu moom mag ma moom umpaliwul sëñ Sidi Fall mii doomam juy umpaliwul Cheikh Seydil Mokhtar Kuntiyu kon nag sëriñ baa ngi nuyu tàmbali nuyu bi ci borom kër gi nga xam ne dara ñuru ko lu dul liggéeyal yàlla te jaar ko ci njàngal mi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Mor Talla Sylla soxna su tedd si woote bi mu woote ku ko wooteel ak fa ma wootee ka nga xamante ni ba soxna si ñëwee jamono la ñëw jamono kooko ko wooteel muy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yéen a ngi dégg baax la wax ki nga xamante ni ba soxna si ñëwee jamono lu ñëw jamono mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax soxna Faati Mbàkke mi woy juram wi sëñ Modou Xaban Mbàkke dañu Sëñ Tuubaa dooni kenn ko jur nee na kenn du ni kenn jur Sëñ Tuubaa dañu daal jaat wajaa xadiimal Mustafa samanan bi jaay haa fawsuna wallahu rafi'uha sëñ Modou Xaban nee daal jaat ca dikkam nga moom maam soxna Jaara Buso wajaa ci la dikkee kan xadiimal Mustafa samanan ci jamono bi soxna Jaara ñëw dal Sëñ Tuubaa ñëw mu ne waaye Mustafa man ko mun Sëñ Tuubaa dooni kenn ko jur mu ni bi jaay haa nag ci darajey maam Jaara fawsuna ci la nu texee ñun ñëpp ca darajey maam Jaara la nu am ak texee ñu ne ko waaw maam Jaara moomee nag mooy kan mu nag maam Jaara moomee nag wallahu rafi'uha yàlla ko yëkkati mooy ki yàlla yëkkati daal ni nag isa aratta sëñ Modou Xaban sëñ Fallu nee na isa aratta na jaaxan sur biha wa biha tanfil wa baa wa risqan fahiya marhaha nee na bu fekkee isa aratta na jaan da ngay bëgg a sakku ak mucc ñu ne mu ne sur biha dama siyaari maam Jaara ñu ne ko fan mu ne wa biha ca bara ba ca Poroxaan ñu ne ko siyaari maam Jaara waaye mucc doo nga lay jariñ mu ni déedéet ndax bu dee mucc ki ko siyaar doo nga lay musal siyaari maam Jaara nag bu ko adduna siyaaree mbaa mbooloo li mu jëkk a def mooy tan fil waba a day fekk balaa moo tax mbas moo digg ci adduna ak balaa su bisu maam Jaara bi ñëwee mën na ko faagaagal fu mu nekk ba ko sëñ Modou Xaban wooye ak léegi mat na fanweeri at ne tan ne siyaar ba nee na maam Jaara moom barabam ba li mu gën di liggéey ak siyaare ko mooy tan fil waba day effacé balaa kon nañ ko dénk rek ñu ne ko waaw musli ak fekk balaa la barab maam Jaara bay jariñ muy déedéet du loolu dong de sëñ Modou Xaban nee na waris xan wërsëg nag fay amar haa nee na wërsëg nee na ma ak teraanga nee na mu ngi dottee ci barabu maam Jaara bi ñu ne ko nu mu fa dottee mu ni bidaayatul majdi xaslul issi masxatuha sëñ Modou Xaban Mbàkke Sëñ Fall nee na bidaayatul majdi barabu maam Jaara bi mooy tàmbali waayu teraanga waaye ba mu ko doonee xaslu alxaslu mooy cosaan xaslul issi mooy cosaanul tedd nga waaye ba mu doonee nag tàmbali waaye teraanga doon cosaanul tedd nga tam dalu di dem nee na déedéet nee dafa sax parce que ma saxuwaayama tedd nga ak teraanga mooy barabu maam Jaara mooy saxuwaayam ku bëgg am tedd nga ak teraanga ñëw ci barabu maam Jaara loolu si Modou Xaban wax wéral ko nag ci lu ma mën a seere wa ama bi nimati rabbika fa dis sant ñaari sant la genn gi cantuk làmmeñ la nga wax ko nit ñi dégg gatelu cantuk jëf la mooy imalu ala dawda sukuran mooy alhamdu wa sukuru lee cantuk jëf la li cantuk làmmeñ la su ma mënul ko jëf itam moom bu santee maam Jaara moom Cheikh Modou Xaban sant Cheikh Mamadou Mountakha magam ju baax ji di xalifa généralu murit xolam bi sedd ba mu def cantuk jëf xanaa man war dama sant cantuk làmmiñ keroog damaa woon ab der
boo xam der ba mat na 2 mètre jege na ko nit ñi sëñ Modou Mountakha mu ko yónnee ak matériel ay yére yu bari ci matériel mu ni bi ma sëñ Mountakha yónnee mu bëri ki dem rek de mais bi ma sëñ Mountakha yónnee yooyu mu ni Moustapha man ko faal man may sam xel ci yow doo nga la ne mun ma kaay ma waajal nga dem Porokhane yére yi ma sol moom ko waajal kaala gi nag ba noppi ni ma kaala gi nag moom man ko mun ma garaat la nga xam te ne sëñ Mountakha tapp na ma garaat tappaat na ma garaat waaw kooke nag kon ki ko wooteel nga xam ne mooy cosaanul teraanga mooy cosaanul tedd nga di fekk balaa di musle ci aw ay di indi jàmm di joxe wërsëg ku ko wooteel ki nga xamante ni ba mu ñëwee jamono li ñëw jamono mi Xaadimu Rasuul moo tax ku ko jëkk a wuyu si nag maam sëñ Sidi Fall mii ko jëkk a wuyu si waaw Cheikh Fall moo ko jëkk a wuyu si moo tax it ba ñu tagg moom la ca la sëñ Musaa Ka tàmbalee dañu jaaraama ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay yaa ci mosal waa njare njaay yow kon saw nga ñorot na yaa texe ba maam si Ibrahima Fall ñëwee jébbalu ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul te maam Seynabu Njaay am ak nongu akuk liggéey fi mu ci yeggan ci jigéen yéeme na waa njare njaay ga mu nekk nag ca njare waxi ndax jógewu fa woon ñu ni waaw liggéeyam ndey añub doom dañuy wax ak naa nangu ndey ndimbalul doom Seynabu Njaay mii du noppalu du guddi du bëccëg te borom këram bii ni ma ko nangole doomam ju góor ju mag ji dof na dem na am na ku mu topp ku ñu wax Amadou Mbakke ñu jëkk ba yàgg nag mën na ca teen bay root maam Saliou Fall fekk ko fa ne ko sunu ndey danoo bëgg fi fekk Ibra Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall xarum tuddam Ibrahima moo ko rendi maam Ibra Ngoone Njaay ndijaayam lañu ko tudde maam Ibra Ngoone Njaay moomee nag maam Saliou Fall gane jamono maanaam maam Amadou Fall Rokhaya seen wajur tudde waat ko maam Saliou Asta Njaay maam Seynabu Njaay nag ginnaaw bi maam Seynabu Fall maanaam tolloo ci ak ndaw coow li teel a bari lool mu ne ko dama bëgg nga may Ibrahima mii ma di ko wooye yeb sa xànc ma takk sama lii ci indi yeb sa xànc yi maam Seynabu Njaay moo ne maam Amadou Fall Rokhaya may ma Ibrahima mii ma di ko wooye yeb sa xànc mu ne ko may naa la ko mën naa ko yeb sa xànc waaye Ibra Ngoone Njaay la tudd maam Saliou Fall itam ñu tudd ko maam Saliou Asta Njaay maam Saliou Fall ñu fekk maam Seynabu Njaay fa mu ne fekk dugal na baag bi ba baag bi dugg ba duy ndox mu ne jéggi téyel leen ma ñu téyel ko baag bi bañ mu tàbbi mu dem fekk ko mu ne ko sama mag ju baax ji laay toppi Ibra Fall ba mu ne dëngañ jeeg ja daal di relle xàqtaay ne doom ju mag ja dof na dem na ju ndaw ja topp na ca kon ŋàññe nañu ko looloo waral nag sëñ Musaa Ka daa tontu moo tax mu ni jaaraama ndey Seynabu Njaay lii soxna jaare yor di jaay yaa ca musal waa njare njaay ñala doon ŋàññ naa doom ya dof nañu kon nag kon Njaay saw ŋàññ rot na yaa texe kooka ku jëkk wuyu si sëñ Sidi Fall jërëjëf Fall samaam mooy yoon wi yéen ñii yéen a yoon wi mu ñëw fii ñëwal fi sëñ Amdi Xadi Fall moom Sëriñ Asan Fall de loxoom de ndeyjooram ànd ak rakkam ji baax ji léegi la fi génne mu sëñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Moustapha Fall fii de dalu sëñ Amdi Xadi Fall sëñ Modou Mamoun ku jar wuyu si la ñu wuyu si muy maam Jaara Buso maam Jaara Buso nag ñaari mbir war na suñu digganteeg moom waaye benn bi moo ëpp solo suñu digganteeg moom muy lan di ko roy mbaa nga di ko yéem gi nag li muy am njariñ roy gi ko ëpp njariñ niñ ñu roy loo yonent bi alayhi salaatu wasalaam jigéen ñëpp dañoo war a roy ci maam soxna Jaara Buso
boo royee ba fa nga mën a yem nag nga yéem la ca des waaye di su yéemi kese te royoo ndax maam Soxna Jaara Buso ab liggéeyam ak taxawaayam ci lislaam du Porokhane gii dong la ko defee Porokhane aw ak la ci aw ak ndax Porokhane li liggéeyu maam Jaara bii rëy deful Porokhane ñetti at yu mat dund fi ñetti at ñaari at la ak nangam rek la fi dund te xoolal la ko tàmbalee ci maam Moro maam Jaara ak li ko tàmbalee ca borom Tuuba Xaadimu Rasuul ak li ko tàmbalee ci Soxna Xadi Mbàkke ma nga xamante ni dafa faatu ci ak riir waaye nag koy laajate fu mu ne ñëw ci mu taa Sekk Baay Faal ma wax la fa mu ne Soxna Xadi Mbàkke nga ngumba waaye daal loolu dañu taxut a jóg tey lépp ñoo bokk sëriñ Momar Anta Sali ak maam Soxna Jaara Buso ba loola amee ak la ko tàmbalee ci maam Abibulaay Balla Aysa mi nga xamante ni mu nga Xuru Mbàkke fi mu nekk nii xoolal diggante boobu li ci am te maam Jaaru ñuul Saalum ñuul Porokhane xanaa kon foofu la liggéeyee maam Moro maam Jaara borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Soxna Xadi Mbàkke maam Abibulaay te maam Abibulaay bi ñu wàcc ab liggéey weesu na fer dëgër na bañu denc ko Xuru Mbàkke ba noppi nag tafsir Maba Jaxu doog a woo Serigne Momar Anta Sali Serigne Momar Anta Sali ànd ak maam Soxna Jaara wuy si ko Ñooro 1863 Ali ba ren dim jàppal li ma lay wax 1863 la ñu jógee Xuru Mbàkke ñëw Ñooro de Rip fekk fi tafsir Maba Jaxu bi ñu ñëwee Ñooro tafsir Maba coalisé mboolem kilifa l'islam yi ngir bëgg a taxawal maanaam république islamique bu dëgër boo xam ne ceddo yi ak saay-saay si duñ ci man dara waaye booba tafsir Maba dafa yor ak cëriñ ba noppi yoraale nguur te cell teg sëriñ Momar Anta Sali ga moom xëjiwul ak doxal nguur ga waaye nag ànd naa moom nag ci cëriñ gi mu jëkk a nekk moom Ñooro ab diir ñu doog a sañ ci Porokhane ko baax ki 1852 la gane jamono firnde yi ma ci indi sëriñ Moodu Maamun Ñang yal na ko yàlla fayal mu sëriñ Afia te sëriñ Afia ak sëriñ Fallu ñoo bokk weenu maam Soxna Awa Buso ba moom dafa wax ni 1851 daal di waxaat ni ak wala 1852 wala 1853 mu daal di bind ci téere ma ne ko nag jàpp naa bi ci digg bi 1852 ba 1863 muy fukki at ak ñaar bi maam Jaara di ñëw fii Porokhane ku baax ki am na ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ñëw bàyyi ko maamam sëñ Busoobe ba ma wàccee liggéey ñu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe ba lool ginnaaw lool nag la doog a fekk si waajuram mu baax wi fii ci Porokhane moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul xanaa kon kooku bootoo wu fi ngone wu fi ko laan ni fii la bon Tuubaa doon def lu nuroo ak ndaw déedéet bi ñu ñëw alxuraan la fi indi saa borom dogal bi nga xamante ni maam Jaara ànd nag sëriñ Momar Anta Sali sëriñam bu baax ba sanc Porokhane ba 1866 loolu da ñetti ata 1863 ba 1866 1863 nag la ñëw Saalum gépp te jëkk naa jaar Ñooro te 1866 la wàccub liggéey ñu denc ko ci barab bi tey kon jëfam ju rëy ja du barab bi jikko ja da ko jikkowoo fu mu dem da ko fay dund maam Jaara bu nekkin bu kuri ba kiri koro lañu xamu kuri koro kon màggal gi fa lañu koy def te ñëpp dañ ko fa fekk
fanweeri at ak ñett fanweeri at ak ñett la maam jaara dund ñetti at yi la def Saalum gépp te Ñooro la tàmbalee kon bu ñuy wax sellug maam jaara di wax nongug maam jaara di wax njàmbaarug maam jaara di wax man nga alxuraan di wax defar ga muy defare kon koo xamante ni sol nga saw dàll sol sa mbubbu dagg sa paas ñëw Porokhane rawatina jigéen ñëpp ko war a roy nag ndax mu mën naa ab jikkoom dimbali na góor dimbali jigéen kon li la ci war mooy roy yal nañu ko yàlla fayal kooku nag mooy ki nga xamante ni moo ñu indi ci barab bii tey di maam Soxna Jaara Buso ma ñëw ci Cheikh Ibra Fall sëñ Sidi Muxtaar ak mboolem nun Baay Faal yi yoon wii noo ko moom nit nag alalam da ko seetaan ba mu yàqu te jamono rëm na alal ji nag lu ko sos pos akuk dëggal akuk taali bi moom la ko maam Cheikh Fall sose saa baay daane wax ni am réew la ko sanc du ko tas réewum yoonu murit nag pas ak dëggal moo ko sos akuk taalibe sëñ Abdou Guèye murit saadix moo ma ni sëñ Alsey Njaay mu maam Cerno Birahim yal nañ leen yàlla fayal moo ko yar te moom la muritoo moo ko ni Cheikh Ibra Fall da koo woo ni ko Alsey mu ni Mbàkke mu ni Alsey doom sëñ Bamba bi muy ñëw bi muy feeñ dafa fekk jamono mar ñëpp mar ci yàlla kenn amul foo naane sa diggante ak sa borom kenn amatu ko moom nga di lam ta sëñ Musaa Ka wax naa l'islam bi joo yi kër ba génn gàddaay ci saw jant kenn amul foo naane jëm ci yàlla Alsey mu ni Mbàkke mu ne doom ma gis sëñ Bamba da am ndox mu tey xelaw bari lool sedd guy neex a naan te du jeex ab janj dëppe ca kawam ma ni bindeef yi nañ leen wut ay jëmtuwaay ndax janj bii ndox mi mu dëppe sedd na bari na neex naa naan du jeex Alsey mu ne Mbàkke mu ne ma wax ko bindeef yëpp gàntu bindeef yëpp gàntu Alsey mu ne Mbàkke mu ne man Ibra Faal ma jël say jëmtuwaay ñëw ci janj bi maag janj ba ba ni ko du pet nee ndox mu tëb nee ba ndox mu nee ball tëb nee ba jël sama tànk ni ko ci bunt ba teg ni ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndox mi nag tàmbalee buuj ci sama roni tànk di buuj ci sama roni tànk ni ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbooleem ko jariñu ci Bamba lii buuja ci sama roni tànk ca nga jariñu waaye bunt ba man Ibra Faal maa ci teg sa tànk kon na alaaji noo ko moom maam Sëñ Sidi Fall moo dajj janj ba moo yëtt bunt ba ndox ma tëb mu jël tànkam teg ca te ëllëg la koy teggi kon nag képp koo xamante ni yaa ngi jariñu ci Sëriñ Bamba la cay buuja Cheikh Fall nee na lay buuja ci sama tànk ca nga jariñoo loola cay buuja nag ko ca mën a jariñu ak noo ko mën a def ñun ñi jël suñu tànk teg ko ci bunt ba seen maam pos-pos ba mu ko yore woon ak ku dëggal li adduna rëb ak si gu Cheikh Fall kër Cheikh Fall te góomu den ci ak si nan ko sàmm noo ko moom te soo tànk maam si Ibrahima Fall ba mu tegan ci bunt ba nag noonu la fi bàyyi bunt bi nag ak dëggal ak wóolu Sëriñ Tuubaa mooy sifaatu saadiqu murid bi bixtisaar arbaatan nasam too xaw fax teral Sëriñ Tuubaa ñeent tomb yoo xamante ni ku bëgg a doon murid saadiq moom nga doon waaye ba ci gën a ba ci jiitu rek laay wax nan ko bàyyi xel mooy asit xi fii mahabbatu cheikhi abat ñetti tomb la da ngay dëggal bëgg gi nga bëgg sa sëriñ te da nga koy saxal dëggal bëgg gi nag mooy di diggu sëriñ bi démb dey bi ma ñëw Porokhane gis na ma ak sëñ Fallu Fan si Moodu Aminta ma wax ju am solo nag ci murit ci daayira boo xamante ni ñeent lay bañ daayira ba waaw la ñeent lay bañ de
te day yàqu murit la ca jëkk mooy sëriñ bi daa war na sëriñ bi daa war na kon yaa ngi bëgg digal sëriñ bi ba ñaari mooy sëriñ bi warul woon kon yaa ngi bëgg a yedd sëriñ bi ba ko ñetteel mooy murit laa waaye feeg waaye ji dañul murit ga dugguwut ak sëti xef yi ma abatu cheikh moom génn murit boobu génn na ci boppam ba ko ñeenteel mooy lii lépp sëriñ bi te boole ko métitlu defe ne la dal loola sonal sëriñ bi la ko teg ba ko juróomee nag moo ci gën a yées mooy sëriñ bi day wax rek juróom yooyu nañ ci yàlla mos am nit sëñ am di faal daal moom li mu digle topp joxuñu sëriñ bi rek topp joxuñu sëriñ bi rek nee na yoon wii sëñ Maamu nag nee naa la Cheikh Ibra Fall waxu ko si am di faal la ko wax nee na yoon wii ña ko doon xàll nañ ko ba noppi muy sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall sëñ am di Fall sëriñ Assane Fall ne yoon wi jub na xoj leer na nañ sës na rëkk ca yàlla ku réer da ngaa jàdd ku yëggul da ngaa suubu te doxoo kon yoon waa ngi ne ŋàpp leer nañ sa rëkk ci yàlla riddan wa rahmatan min allahi badi xayri min dunya wa ma fiha jami wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàlla saa borom dogal fa nu dëkk ñu yëkkati fa ab daayira maam jaara sunu waajur ya soxna yaa Faat Diop moom moo jiite mbooloo mi yàlla saa borom dogal nag góor ñett man maa nekk seen kanam kon day yàlla bu yàlla dogalee ñu ñëw dal fii ànd ak daayira maam jaara bi ñëw siyaare Serigne Cheikh Fall Ngonda mi nga xam ne mooy suñu yaakaar ànd ak alaxira yàlla dogal maam ñuy dajale addiya joo xamante ni jamono bu ne dan ma koy jox bu sëriñ bi waajal addiyam dama fexeel ba même bu dee ñaar dërëm la nga joxal ñu ko sëriñ bi mu dugal ñu ko liggéeyal maam Cheikh Fall kon nag bu yàlla dogalee ñu ànd ñëw ñu indi ay xéewal ñoom ñu day daal di ànd ñun ñëpp mbooloo mi ñëw siyaare ku baax kii nga xamante ni tey bu ne moon daara bu tege sax doon ma teg sama tànk ndax man mooy sama yaakaar àdduna ak alaxira kon nag bu yàlla dogalee man ne ci mbooloo mi liggéey mu ne fii ñu dal fii lii yàlla mooy ñu ànd ñun ñëpp ñëw siyaare ko Fall day jox sa wàccuwaay di ñaan saa borom yàggal la ci sunu kanam ci barke Serigne Touba. kon bu yàlla defee ci tawféexu sunu borom ci barkeb Serigne bi bisub soxna jaara jot yàlla baaxee ñu ba am ak fekke akuk tal man a bokk ci ñuy liggéey soxna jaara loole ak sant yàlla gu rëy la ba tax na sëñ baa ngi sant jotaay bu baax a baax yéen daayira maam jaara bi nga xam itam yéen a ñëw jamono ju nekk tamit seeni addiyee ngeen ko koy jotal di ko jaarale ci kenn ci njabootam mu koy indi ci moom nee na addiyee yooyu mi ngi egsi bu baax mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm la ngeen ci jublu nag yal na ko sëriñ bi defal leen ci yoolu addiya nii nga xam ne njabootu boppam gi noonu la ñu ànd ak yéen ci sëriñ bi nee na loolu képp la leen digal ndax moom lu mu digle kat mooy li fi sëriñ Touba digle woon Cheikh Ibrahima Fall digle ko te mooy képp koo xam ne gis nga lu baax nang si dugal sa loxo nang ca nekk nang ca am pastef te sàkku te ngërëmul yàlla kon nag bu dee ay njabootam ngeen di liggéeyal soxna jaara ñu xam ne liggéey bi yëpp lu sëriñ bi gërëm la ñu nekk ci yéen loolu moom sant na leen ci gërëm na leen ci te loolu rek la leen sant kon sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax teraange yi ngi fi indi tamit lii rek mooy màggal gi tanzimo bi sunnati moom weesuwul jàng alxuraan jàng xasida saafonte da yàlla tax maanaam lay yàlla def ci daj ay xéewal yoo xam ne yàlla maanaam nit ki fàggu na ko te mu lew ñu waajal ko jox ko ganu yàlla yi fi nekk lii nag mooy li nga xam ne moom sëriñ bi rafetlu na ko bu baax a baax mu ngi leen si sant tamit bu leen ci gërëm bu baax a baax te di leen soññuwaat tamit bu baax a baax. lii wax ji daal. sëriñ bi nee na lii wax ji. nañ seet rek liñ fi dajale. muy soxna jaaratullaahi. nee na yéen ñii. yéen a ngi jógee Tëngéej. yéen a ngi jógee Tëngéej. ñi nekk fii ci biir. ñii nekk ci biir. ba kële. Banjul lañ jóge. Banjul lañ jóge. am na ñu jóge Tamba. Tamba.
am na ñu jóg ba Mauritanie. am na ñu jóge ba Mauritanie. ngir jënd jëm. Soxna Jaara. Soxna Jaara. bisam bii. bisam bii. ku fi ñëw. xam ni. liggéeyal yàlla. moo am solo. liggéeyal yàlla nag. liggéeyal yàlla nag. lu muy am solo. li ci ëpp solo. mooy jëf ju ñu nangu. te ku fi ñëw xam ni. jëfam. sunu borom nangu na ko. fa mu jaaroon nag. di jëf. di jëf. ba sunu borom nangu jëfam. ba ñu ñëw di ko jëfal. sëriñ bi ne nañ roy sa loolee. borom ngërëmal yàlla. ku ko topp. te sàkku ngërëmal yàlla. ba mu jaaroon. ba am ngërëmal yàlla. danga cay roy. nit ki soo koy topp. te royoo ko. topp ga dëgguwul. soxna jaara. cosaanuwul fii. ndigal moo ko fi indi woon. ba mu des fi. wàcc fi ab liggéey. waaye borom poroxaan la ñuy wax. te fekkoon na fi ñeneen. am na keneen ku leen fi indi woon. am na keneen ku leen fi indi woon. waaye dund kookee borom poroxaan. soxna jaara borom poroxaan rek la ñuy wax. nañu roy ci jëfam joojee. gis ngeen dëkk bi ni mu yëngoo. fees na del. am na ñoo xamante ni. ay xayma. lañ def ci mbedd yi. am na ñoo xamante ni. amuñu ay xayma sax. te kenn ku ci nekk. dëkk ba nga dëkk. ku la ci bëggoon a fanaanloo ci yenn yi. da ngay bañ. waaye fii. fanaan ci biti. ngelaw di ngelaw. ngelaw li di ngelaw. jaral nañ ko. lum ñu jarale nag. ban di ko def. nañu xool. loolee mooy lan. buñ fi ñëw. ni bernde yi bari na. siyaare bi xat na. teen bi xat na. nañ xam. kañ jaral loolee. la mu nekke woon. ba am loolee. ñu roy ci loolee. mag nag lu ko tax a jóg lu nekk. loolee. da koy farataal. te roy ci. ku fi jóge nag. ni màggali woon naa poroxaan rek. loolee taxul ñuy wax. buñ fi jógee. nan roy ci jëfam. te ba mën a jariñu. yéen jigéen ñi. xool leen. diggante. soxna jaara. ak soxna Anta Ndiaye. wax nañ ni soxna Anta Ndiaye. moo indi soxna jaara. sëñ Mor Anta Sali. yéen ñii nag. ku fi jóge tey. sa borom kër. su la borom bëgg a wutal leneen. nga defal dëgg ak moom. te da leen a jaral. kon nañ roy ci moom. Cheikh Ibrahima Fall. li ma koy waxee saa su nekk. moo fi am. bisu njëbbal gu ñuy fàttaliku. keneen amu ko fi. ñaar fukki fan ci weeru koor. koo laaj kañ la Cheikh Ibra jébbal woon Sëñ Tuuba. gone gu tuuti. gone ga gën a tuuti ñaare. boo ko laajee. mun la ñaar fukki fan. ci weeru koor. waaw. fekkoon na fa ñeneen. te tudduñu leen. kon la ko may Cheikh Ibra. ak soxna jaara mii. mooy liggéeyal yàlla. kon nañ ci roy. waaw. ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziarewaat ci bis bu màgg bu tedd bi mooy bisu màggalu Poroxaan. ñu nekk nag fii ci kër Baye Sidi Diop Baye Fall nekk Touba Allemagne di jàmbaar joo xamante ne bii àddina bépp xam nañ li muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci biti rawatina mboolem Baye Fall yi nga xam ñoo nekk Allemagne di ay jàmbaar yoo xamante ne bii kenn du leen fàtte ci am pas-pas ak pësseefu taxawaayu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ci biti.
fii nag ci Poroxaan lañ ko fekk ci këram mu ànd ak soxna su tedd su màgg si nga xam ne mooy soxna Karima Mbacké ñuy taxawal guddi gu màgg gi wala bis bu màgg bu tedd bi muy bisu màggalu maam soxna Jaara Mariama Bousso mboolem mbokki taalibe yi bàyyi ko fu ne ci àddina si nag ñoo fekk si leen fii mbokki Baye Fall yi nga xamante ne bii ak murid yi nekk Allemagne yëpp wax nañ ne démb sax daanaka tàkkusaan fi la leen fekk ñu ñëw ngir dundal guddi gi bis bi fii. waaye tamit mboolem mbokk yi nga xam ñooy dëkkandoo lañ ci njaareem ak li ko wër yëpp rek ñëw nañ boo ñëwee ci kër gi dafa fees del ñëpp ngi fi ngir di dundal bis boobu nga xamante ne bii mooy bisu maam soxna Jaara Bousso di ñaan sunu borom ñu fekk ko ay at te ñaan yàlla lépp luñ ci bëgg ak lépp luñ ciy sàkku sama borom defal ñu ko ci ndax soxna si moom mbiram dafa gaaw ne ko sëñ bi waxee woon ku ne fa jàng boo ma fa fekkul ma fekk la fa te loolu feeñ na ku ñëw Poroxaan ren xam ne borom moo ñëwal boppam tey nag ñu fas yéene dellusiwaat nañ ko daan defee muy ànd ak Baye Sidi ci waxtaan woo xam ni tey dañu bëgg nag mu wax ñu naka ngeen dundalee bisub maam soxna Jaara bi fii ci Poroxaan. at yëpp xam nga niñ koy defee ñun buñ ne suba la bis bi dañuy def bisu boo xam ni bisu maam Cheikh Ibra Fall la ñun ndax ñun moom ay Baye Fall lañ dañoo jàpp ne yoon wi daal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kon bokk bu ñuy gàttandu lu mel nii itam daanaka ñun guddi maam Cheikh gi dañ koy def muy maanaam xeetu xàll yoon wi. ren macha allah fukki daayira ak ñett yu ànd ak soxna Karima di liggéeyal soxna Jaara depuis Diourbel ñooñu fukki daayira ak ñett yooyu itam ab innovation am ci ndax soxna si da leen a tudde ku ci nekk ab xasida Sëñ Tuuba ne leen nag jàpp leen loolu muy seenu fos loolu la leen jox ne leen nag laajuma leen lenn loo xam ne lu may lekk la lu fi nit indi na ko nit ñi jariñoo fii ñu jox ko addiya soxna Jaara jaare ko ci nit ñi waaw ñu bokk liggéey bi daal noonu daal nañ ko defee ren di ci sant yàlla bu baax nag. bu ñuy wax naan liggéeyub Sëñ Tuuba amul tànki ginnaaw tànk kanam rek la am fii nga koy gisee ndax man bi ma fii ñëw bi may ñëw fii bi ma fii njëkk a ñëw maanaam fii ñu def kër gi tey ay tool la woon fii ay tool la woon dara leneen nekku fi woon waaw te léegi xoolal ba fa dëkk ba yam waaw soxna Karima yi nga xam ni moo ma fi njëkk a indi itam man bu may nettali màggal yi mu fi njëkk a def nee na da daan jàngi ba wàcc jël mbuus li mu doon jënd lépp day ci benn mbuus lay xaj bu andee mbuus moomu dem ci kër waajuram ñu woo ñëpp nag ñu ciy ànd ñu wuti seeni ay sébb lañ doon def neen pour ay lamp ay leer maanaam dañuy taal ay xeeti sébb yooyu gone yi sax xamatuñ léegi luy sébb nee na pour xool li ñuy togg dañuy jël ak matt gu am safara tiimale ko ci taal bi di yër ñun xale yi màgg Bawol xam nañ ko gone yi tey xamatuñ ko te loolu soxna si du mag googa te léegi xoolal fi màggal gi toll foo génn fee tey xoolal li nga fay gis ci mbooloo te lam tàmbalee woon mbuus la ci benn mbuus la doon yem waaw léegi ñu di fi def lu toll nii ci ay nag di fi def nii lu toll nii ci ay gan di ko fi am loolu sant yàlla la te am màndarga la ci li ñuy wax naan liggéeyal Sëñ Tuuba tànki kanam la am te du tànki ginnaaw amul tànki ginnaaw te ñun de ni ñuy sant yàlla mooy dañ ciy sóobu rek luñ maanaam du sunu dara yàlla ci boppam moo ci jàppal boppam parce que bañ cay sóobu di ko tàmbali loolu laal day xaw a mel ne lu diis léegi woyof na toy kon boog liggéeyal Sëñ Tuuba wax dëgg yàlla mooy li nga xam ne moom la ku nekk war a def te sunu ku tedd ki moom la ñu jàngal maam Cheikh Ibrahima Fall li gën a gaaw mooy liggéeyal Sëñ Tuuba waaw te ñun li ñuy defal fii soxna si kuy liggéeyal soxna Jaara ci dëkkam bu tedd bii yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuuba waaw te it bi may wax ak soxna yi wax naa leen ne man de wax dëgg yàlla dama ciy jaaraale di sargal képp koy soxna di baalu àq képp koy soxna waaye di ñaanal aussi képp koy soxna waxtam sama mbokki góor ñi fi nekkoon ne leen dee leen geestu seen soxna yi dee leen yërëm seen soxna yi dee leen jàppale seen soxna yi parce que soxna ku ci nekk ci ñun soxna moo la indi fii ci àdduna si yàlla moo ci soxna la ko jaara kon mbokk nañ leen fonk nañ leen gërëm nañ leen di leen xalaat ci lépp lu ñuy yëngu lépp lu ñuy def seen wàllu nekk ci loolu daal mooy sunu journée. tubarkalla Baye Sidi mel na ni tey nag xam naa bu laaj boobu sax la bëggoon laaj waaye njëkk nga ci ndax soxna si dafa bëri ay royukaay maanaam ci jikkoom ci jëfam ci sell gi waaye tamit ci loo xamante ni bii dafa yàggul
ndax dañ ne fanweeri at ak ñett mu dund ci lu mel nii te tey am na ñoo xam ne dund nañ lu mat juróom-benn fukki at jàpp loolu sax mënuñu liggéey sax dara mënuñu réagir lenn waaye tey fanweeri 33 ans nga liggéey ci liggéey bu rëy bi yëpp nga xamante ne ndax dañuy wax soxna Jaara te am na ñooñ boo leen laajal sax lu soxna si dund duñ ko xam ndax jàpp dañuy àndandoo ci maam gi rek di dem te fanweeri at ak ñett ndax loolu waruñu cee mën a jaare roy ko waaw man wallaahi war nañ cee mën a jàng lu bare bare parce que 33 ans fanweeri at ak ñett nga def ci lu toll nii wax dëgg yàlla war nañoo xam ne nit waratul a gis ne tout tànk la wala naan xale laa di fo wala leneen dañoo war a liggéeyal yàlla bis bu ne waaw te loolu ñun ñu ngi koy xoole ci Soxna Jaara waaye xoolal tam ki Cheikh Ahmadou Bamba xam nga buñ lay wax jamono yi muy bind Masaalik da nga naan mais loolu ndax possible na tey nga xool ñeneen ñi mag ñi dëkk yiñ doon sos dëkk boo ci dégg tey nga dem ñu ne la diwa ko sos boo laajee waxtu wam koy sos âge bi mu amoon maam Cheikh Ibra Fall bii ñuy wax xool ko waxtu wi mu demoon di liggéeyal Sëñ Tuuba donc xale amatul dañoo war di teel a jóg di liggéey ci yoonu yàlla wi ndax tey man damay toog ba ci yàgg ma ne buñ ko deful mag moom day ñëw te ku perdre sa temps ci leneen di ko rëcc waaw loolu am njàngale la 33 ans lépp lu ñuy def nii tey ki tax ñu di ko def 33 ans la am ci àdduna waaw tey nag bi ñu wootee màggal gi ñu di ko màggal dundale fop ci Porokhane ngeen di ko dundal fii ànd ak soxna su tedd si soxna Karima muy jàmbaar joo xam ne liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim liggéeyal soxna si rek waaye tamit di koo xamante ne bi léppam nag da ko teg njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag bi ngeen wootee Baye Fall yëpp wuyu si leen sa Serigne sa yaakaar Serigne Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar wax nañ ne fii la daanaka fi la yenn loolu nag am ñàkkul yëg-yëg boo xamante ne am nga ko ci ndax woote fii Porokhane njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall wuyu si la loolu moom yëg-yëg bu rëy ndax maanaam kër gi biñ koy dal dañ fi daan ñëw njabootug sëñ Modou Ablaye yàlla na yàlla yokk leeram daan fi ñëw buñ masani cëpp Porokhane sëñ bi ci boppam moo daan woote taalibe yi jox ma téléphone bi sëñ bi ne maane njaboot gi nañ ñëw foofa ba tey jii ñi nga xam ni ñoom la fi bàyyi maanaam buñ doon wax bar sax ñoom bàyyi ca kër ga ñooñu ñëw nañ fii tey baaxantal bis boobu ñu fàttalikuwaat loolu nga xam ne bu ma daan jóg di leen gunge sëñ bi day woote. ñu fàttaliku ne daaw jéeg dañu nañ fekk sëñ Cheikh Bintou. waaw sëñ Cheikh Bintou ren dafa teel a wër na egsi waaye rakkam yi sëñ Soyibu ak njaboot gépp fii la ñëw tey biñ ñëwee dal nañ. dem ziyaare sëñ Talla yendu fi génn moo ñaanal nit ñi muy loo xam ne lu rëy la ci ab Baay Faal ki nga xam ne moom nga yaakaar àdduna ak àllaaxira mu ñëw yendu sa kër te sëñ bi dafa boole tey ñaar parce que fii këram la mu ñëw fi am fi ab diir yàgg fi lool ñaanal taalibe yi waaye am kër geetam di kër maam Cheikh Ibra Fall ca Gambien boobu sëñ Cheikh Jëmb yabal ko fa jox ko ndigal ne ko demal ma foofa kon xam nga dafa laal jàpp foofa jàpp fii tey jàpp lépp njabootu sëñ Modou Ablaye gi tam ñëw fi toog fi mbokki Baye Fall yëpp jaar fi ba pare mbokki Jurbel itam ndax fii bañ koy samp dañ ne woon dañuy bëgg a dimbale soxna si tam ci bisam bii waa Jurbel ku nekk ku fi daan ñëw màggal Porokhane xam nga ni Porokhane méttee doo am dal doo am ndox doo am yu bëri ñu ne nañ fi defu dal boo xam ne ku ñëw lu bon di nga mën a am foo raxasoo di nga mën a am foo sangoo di nga mën a am foo dalloo looloo ko andi waaw mbokk yëpp a ñëw wax dëgg yàlla. Tubaarkàlla jërë ngeen jëf mbokk yi. jërë ngeen jëf ñu ngi àndoon ak Baye Sidi Diop Baye Fall di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall fële ca Touba Allemagne ci Baye Fall yi foofu nga xamante ne bii gis nga boo ko fekkee Allemagne ci Sam Fall bi mooy dëbb sax si quartier ànd ak gars yi di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di jàmbar nag di koo xamante ne bii yéeneem mooy fépp at Cheikh Ibrahima Fall feeñ fa te loolu lay dox ci àdduna sépp
fu mu mën a dem rek loolu at nit ñi gis nañ ko ñoo ngi ñaan yàlla mu yàgg lool te sax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ko siyaar bu baax di siyaar soxna Karima Mbacke ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne bii murid yi wuy si nañ ko tey àndandoo ak moom bisub maam bu tedd bi maam soxna Jaara waaye di siyaar baax a baax sunu sëriñ sunu xarit soxna May Fall moom Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar nga xam moom mi ngi Touba Allemagne xam naa ne di topp liggéey bi di ko dundale foofu di siyaar bu baax a baax mboole murid yëpp nag di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu màggal gu ñu nangu ci barkeb soxna su tedd si nga xam moom lañ wuy si di la sant bu baax Baye Siri ci taxawaay yi ak maanaam jàpp gi te itam sa yéen ak sa pas-pas xam nañ ko bu baax a baax ci murid yi mooy yëf yi bañ a laal suuf ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee bu mu laal suuf nañ ko taw yow ku la xam-xam ne tawoo nga ko ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg te sax ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf la